képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mel na ne waxtaan wi li fi jaar ku ci dolli dara yàlla na nga sapati xorom ndax waxtaan wi nga xam ne sëriñ Seexuna wax na ko ci sëñ Masamba ndokk sax ba suñuy wax jëmut foofa ndax buñ fu jëmoon danañ soxal suñ bopp te duñ ko yëg di sant sëriñ Lamine ci way yu am solo yi nga xam ne def na ko moom itam ñu ngi koy sant di gërëm sëñ Maam Seex itam wax ji nga xam ne yëkkati na ko ci mbooloo mi ci diggante sëñ Birahim ak sëñ Masamba Kanni kon loolu lu am solo la ndax moom sax dinaa leen ci xamal lu néew ndax li mu waxoon léegi ne surtout sëñ Mor Gueye Jaxeer bu nekkee ci mbooloo mi te bokk ci mag ñi yàlla dogal na ci diggante ñaari kër yi muy kër sëñ soxna sëñ Masamba Kanni kon yàlla def na li ñu néew néew at njaboot sëñ Masamba Kanni gi fi ñi ñëpp maa fii seetu sëñ Mor Jaxeer te maa mag ci jataay bi waaw kon nag loolu rek ci jataay tay bi kon wane na ne sëñ Masamba Kanni indi na fi dara te sëñ Maam Cheikh junj na ko léegi te kiiwutoon sax waaw bu dee ñaari kër yi itam diggante kër sëñ Birahim ak kër sëñ Masamba Kanni ñu fi toog ñëpp maa ci mag dolli ci mu doon kii man yàlla na ñun ñëpp nag yàlla nañ ci yàgg ci barke sëñ Tuubaa waaw du ma kilifa gi nag waaye ku ma fi mag nekku waaw ndax sëñ Maam Cheikh mii ak Baye Cheikh mii dafa am fuñ bokkee diggante maanaam sëñ Ousmane Diop moo ko kii sax nu mu tuddati seen njóobeen gi daa xaw a jaxasoo moo tax waaw xam nga soxna Aminta Diop sëñ Ousmane Diop moo ko jur sëñ Ousmane Diop moo jur soxna Ami Diop soxna Ami Diop jur sëñ Birahim ak sëñ Maam Cheikh mi sëñ Ousmane Diop moomu moom Ndambaaw Diop ñoo bokk benn baay Ndambaaw Diop moo jur maam Xujja jur Baay Cheikh mi waaw kon xam ngeen ne boobu tam ak mbokk gaay noonu kon loolu moom dañoo bokk seen njóobeen man nag li ma ci bokk tudd xëy na moo tax mu jaxasoo ci sa bopp waaw bu loolu jàllee nag ñu tënk lu gaaw rek ci dunduk sëñ Mor bala ñoo ñëw ci du waxe ji nga xam ne waa kër sëñ Masamba Kanni ci ndigalu sëñ Fallou Bousso sëñ Mor nag histoire am neexut a tënk ndax moom yàlla daa def ba mu jógee Jolof ñëw ci sëñ Touba delluwaatul Jolof boobu ba nëga ni mi ngi woon ci diggante Touba Njaaréem ak Daaru Xadim ak sëñ Masamba Kanni rek fu mu nekk sëñ Mor Gueye Jaxeer nag ci liñ ci jot a gëstu maanaam baayam mi ngi tuddoon Maam Leyti Gueye ñoom nag dañoo bokkoon ci jamono nekkoon Jolof seeni maam itam yàlla defoon ñu nekkoon ay ceddo ci niñ ko mën a waxee maanaam Leyti moomu ku ñu wax Moussa Gueye moo ko jur ñu ko daal wax Magey Yaasin daa nañ ko wax itam sëñ Ñaamina moom ne dañoo wax ne Magey mu mag moo ko jur am ñu ne Monsieur Issey Dieye moo ko jur ak lu ci mën a am rek noonu lañ ñu ko digtale yaayam itam mi ngi tuddoon Soxna Jaxeer Njaay Soxna Jaxeer mii mook Samba Law ba Penda ñoo bokk benn baay yaay Soxna Jaxeer mi itam mi ngi tuddoon Xobu Ngeer Ñang ma ngi di naan tuddee yu mel noonu Xobu Ngeer moomu mook Simu Ñang ñoo bokk lépp Simu Ñang moo doonoon bàyyi boonu Simu mi dekkoon chef de canton bu Kuppantum kon mel na ne ak ceddoo ngi noonu ki ñuy wax maamam nag waaw daanaka yow laa war na jox lii soo waaw xam na waaw baax na incha allah waaw seenu ñëw ci sëñ Tuubaa nag mi ngi jaar suñ borom mi ngi ko jaarale ci loxoom ku ñuy wax soxna Batoor Mbaay ndax soxna Batoor dafa amoon Jolof la nekkoon ci dëkk bi ñuy wax Ñaamina bi mu fa nekkee ne yàlla dafa defoon mu amoon lu ñuy wax góomu robaale boobu nag ak bopp boo xam ne ko daan faral di dal
mu yàgg lool fu ne dem na fa yàlla def mënta wér. bi mu déggee sëñ Touba nag mu ne ma ne sëñ boobu ñuy wax dinaa dem seeti ko mu ñaanal ma dama ba mu dem ci sëñ bi sax ñaana ko fa yóbboon. bi mu ñëwee wax ko sëriñ Touba dafa tibb suuf jox ko ne ko tànk bi nañ ko tekki da gas lañ ci lépp suul jël suuf wal ko ci bopp bi ne ko faxasal muuraay gi mu yëngal muuraay gi suuf sa wadd mu jël suuf jox ko ne ko boo demee na nga raxas góom bi ba mu set nga def ci suuf si. ba mu ko ca defee nag yàlla dafa góom ba wér ba mel ne dara mosu koo dal ca la jógee nag moom tàmbali bu ñu waxee rek man sama sëriñ ba te booba tam ñam dëkkal loolee taxut woon mu neex leen waaw. bañ ko ba ca loolu amee nag ca la mujj dem ba mujj ñu xatal ko ci dëkk ba borom këram bi nga yoroon muy maamu jëng daal di koy far yeewee ca loolee ndax loolu ñu doon wax mag ña xamuñu woon suñ booba. bi mu amee nag nijaayam dégg ko manu be jaxu moom ma nga dëkkoon sagata bi mu ñëwee ñaami na laaj leen lan mooy mbiri Batoor Mbaay moomu ñu wax ko ni mu demee ci sëñ bi nijaayam yeeg mbokkam yëpp sanctionné ko kenn nangu koo fat moom tam mooy nijaayam waaye mënu koo sànni waaye mënu ko wàcc mu laaj ko yow ana yow foo bëgg a nekk mu ne ko man de bu ñu ma bàyyeeg sama sëriñ ba ma nekk ak moom moo ma gënal mu ne kon léegi dañ la booleeg sa sëriñ ba nga nekk fa ak moom daal di jël aw fas war jox ko aw fas bi ñëwee ba tolloo Mbàkke Baari mu daal taxaw ne ko Mbàkke Baari nga nee ndax ñoom boobu daawuñu jàll ci sëñ bi Mbàkke Baari nga nee boo demee ci sa sëriñ ba nga wax ko li nga koy wax fas yi nag moom boo wàccee ajal digal yi te yolomal laab ji moom dana ma fekk sagata waaw. ba mu ko defee nag soxna Batoor nag ñëw wax ko sëñ Touba wax ko ni mu demee ne ko man ne Mbàkke samay mbokk dañ maa génne amatuma penn xamatuma kenn yow rek laa am yow rek laa xam. sëñ bi ne ko baax na kon léegi toogal naa la defal lu gën say mbokk te du tax nga dàqali kook say mbokk waaw. kon loolee moo indi woon soxna Batoor nag nekkoon fa bi sëñ bi dem géej mu nekk fa ak doomam ji ñuy wax sëñ Mor Batoor sëñ Mor Batoor la nekk fa sëñ ki nga xam ne sëñ Abdou Batoor moom mi nga ganee àdduna ci biir kër sëñ Tuubaa googu ci loxoy maam Cerno boobu sëñ bi dem na géej bi sëñ bi demee géej nag ba dellu si ba ñëw njaareem fekk sëñ Abdou Batoor moomu tàmbalee doon mu kalaf ca la ko yaayam ne ko kaay nga dem Jolof nga nuyu ji sa baay ndax ñu xam la ndax booba ba mu fay jógee booba gëneegut àdduna mu doog a ñëwaat Jolof nuyu si baayam daa mu ne ko nag boo demee ne na nga wax sa mbokk ya fa ne leen fii ñu nekk jàmm ngi fi. bi mu ñëwee nag wax leen loola ca la ku ñu wax Moussa Gueye mi nga xam ne moo jur Leyti mi jur Mamour Gueye mi daan ne ñun kat Batoor yey nañu ndax lii ñu def ñun te moom Moussa moomu mas naa gis sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa joxoon ko ak ñaan moom moo njëkk a génn ci ceddu gi moom waaw. léegi nag mu ne yey nañu daal ne daal li ma bëgg nag mooy yéen ñëpp nag ku ne jël doom jox ko ku ne na jël sa ñaar doom jox ko mooy ndigal ñoom ñëpp ku ne jël ñaar ci lañ ko joxe waale woon sëñ Mor Gueye mii ak sëñ Mamour Gueye magam ñu indi leen ci Serigne Touba. biñ ñëwee Serigne Touba woolu sëñ Massamba Kanni ba mu ñëw mu ne ko ñii yow laa ko dénk waaw. loolee moo doon seen sababu ñëwoon ci Serigne Touba kon loolu moo la indi ci Serigne Touba. bi ñëwee itam Serigne Touba sëñ Massamba Kanni bi ñëwee da leen a jëloon yóbbu leen ci sëñ Ibrahima Touré daara yi sëñ Ibrahima Touré bàyyi sëñ Jili Touré mi newoon ko sëñ Xaadir ci jëwriñ sëñ Massamba Kanni la bokkoon moom la jox sëñ Mor Gueye moom ñoom ci daaraam lañ nekkoon daan liggéey. bokkoon na itam ci ñi nga xam ne gor daaru Xaadim fi la ko fekk ndax dañuy wax ne daaru Xaadim bi ko sëñ Massamba gor lu mat 120 personnes maanaam téeméeri nit ak ñaar fukk la fay indi woon juróom-ñett fukki mag ak ñeent fukki gone moom nag boobu du woon mag waaye ci digg doolam la toll rek kon moom ca mën nañ koo boolee ca gone ya waaw. benn bis te mu ànd ak sëñ Touba ndax sëñ Touba sëñ Massamba Kanni mayoon na ko moom fu mu jëm rek ku ko topp itam boo ñëwee bu sëñ bi wax du la ko nëbbu te li mu lay wax li mu lay wax ci kanam la koy waxee. mën naa ànd ak moom ñëw ba ci kanam sëñ Touba sëñ Touba wax ak moom noppi daal ne ko ndongale kaay sama ndénkaane li ndax ñoom ndénkaane leen jàppe woon daal di koy woo téye ci bopp bi ñaan ba mujj mu ne sëñ Massamba baa du ngeen jëfandikoo xam-xam bu ñuul sëñ Massamba ne ko dee mu ne ko Massamba baa du ngeen jëfandikoo xam-xam bu ñuul mu ne ko dee bañ génnee sëñ Mor Gueye ne ko sëñ bi de waxu la man mii lay wax waaw man mii la bëgg a tere xam-xam bu ñuul moo tax nekk na bu jóge musta jëfandikoo xam-xam bu ñuul waaw. sëñ Massamba Kanni itam gërëmoon na ko gërëm loo xam ne fii ci Daaru Xaadim boo ko ba mu ñëw mu wax ko ngërëm li mu am ci moom lépp ndax njàmbaar gu mu amoon sant ko bu baax a baax téye ko ci bopp bi ñaan ne ko moor mu ne ko waaw mu ne ko xam nga tiisu bàmmeel mu ne ko waaw mu ne ko dox naa sa diggante ak moom doo ko gis loolu sëñ Massamba daan ko moom sax daan na ko wayantoo naan moor taalam jaxeer
du gis tiiru bàmmeel sëñ Massamba dox digganteem ak moom loolu rek moo doon aw wayam noonu la ko doon wayantoo waaw ca loolee pëstéef bi mu amoon ci sëñ Massamba Kanni moo taxoon sëñ Fallu bu ma saan gis bàyyi sëñ Maram wala mu gis sëñ Omar bu ma saan gis bàyyi sëñ Maram bu ñu ma saan toog bu ma saan ñëw sëñ Fallu da koy tooñ ndax da koo jàppoon doomi nijaay ndax daf ne ko yow sama doomi nijaay nga sama sang nga ndax yow sëñ Massamba Kanni mooy sa baay sëñ Fallu moo ko yóbbuloon ci dara jooju ma saan gis bàyyi sëñ Maram daan ko seen mag ji de nangam bu gisee sëñ Omar wala sëñ Aliou naan leen yéen de seen doom ji nangam loolee ba léegi sax njabootu sëñ Omar gi dañ koy dox ak ñun dañuy def ay maam loolu lépp nag dañoo bëgg a tënk lu ne ñu laal ca rek waaw bi mu nekk Daaru Xadim nag ku yàlla moom gay nag jaxeer sax lañ ko daan wooye ndax jàpp naa ne ku ko gën a dëgër fit bu ko histoire indee te man bëriwul lu ma koy dégg fii la daan jóge Daaru Xadim booba ñu ngi gede di dem Daaru Xadim day toog ba digg guddi mu jóg bu àndee moom dong man ni ma ko soxna si nettale woon dafa ne dafa mas a génn ab saret kar ko saret bi kenn nekku ci te fas yu benn tànk la am bu jaaree nii mu teggi fas wi kar ko ba mujj mu ne bismillah barke sëñ Samba ci saret bi fas wi daw ak moom di daw ak moom daw ak moom ba ak Daaru Xadim mu jekk-jekk rek mel ni ku toog ci suuf làmb daj suuf si rek mu seen saret bay dem waaw nga xam ne mujj na moom fu mu génneeti sax bu gisee saret bi sax dootu xaar day accident daal di yéeg waaw daana wax ne sama saret bi neexutuma génn nangam taan ndax ab daanu kat la woon waaw bu saa yu àndee moom doon rek waaw mas naa ànd ak itam soxna Anta Pulla kenn ci soxnaam yi ñu ànd di dox jógee Gédé jëm Daaru Xadim ci di guddi mu dem ba mujj mu seen ab jénéer mu ne ko Anta Pulla te ñoo dem xool jénéer bi mu ne ko sëñ Mor te ñoo dem rek ndegam àll bi ab jénéer boo gis ci àll bi yow loo ci wuti mu ne ko nañ dem rek xool ba xam lu muy def kee daal kee toog daal nañ dem seetu bi ñu ñëwee fekk mu doon nit koo xam ne maanaam yaramu neen la def solun bu solut tubéy ba noppi kawar gaa ngi gudd bay tege ci suuf mu daal te mi ngi tiim lu mel ne aw yàpp maanaam bu jëlee we bi xotti ba mu dem fee mu xotti fi def ko ak seel laxas ko ci loxoom bi dugal ko ci biir sawara bu ñoree mu làqati lekk mu toog bu sëñ Mor ne ko waaye yow mi yaay kan mu ne Thiel mu waxat ko soxna Anta ne ko man nijaay te ñoo dem ndegam yow kii yaa ngi waxoon te ubbi ko te yow léegi ñëw nga ba xam li muy def kay te ñoo dem rek ñu daal di ànd dem teen bii ñuy wax jàjj boobu Tuubaa daanaka moom doo nga fi amoon ndox dafa am benn bis am ñangoor daanu ci ñangoor mi ci daanu tax na kenn ñemeetu fee roote waaw nit ñi mooy jaan ju mag joo xam ne ñoom barma yi lañ dañuy dund ci ndox di dund ci suuf waaw léegi nag ñu bëri dañ daan dem ngaabu di fa roote ji wala ndokk abandonné ko bi ñu ko defee ba mu yàgg bi ko sëñ Mor gi yéegee daf ne loolu de mën naa koo saafara ma ne buñ mën na nga dugal ci teen mën naa faa dugg ñu daal koy dugal mu fekk fa jaan ja ni surtout mu génne jaan ji mu ray ko ba ànd ak moom génn ci bitti loolu tam def na ko bi nga xamee ne tam booba bi fi sëñ Massamba jógee mu ànd bàyyi sëñ Maram bi nga xamee ne ñi ngi Tuubaa gi ñu woo ca Ndóola di jël ay nit di leen yóbbu armée ñu bindoon Mamour Gueye magam ne ko moo war dem armée bi mu ko yëgee dem ne ko yow doo dem armée tama ne fi bi loolu amee nag daa ñaa nekkoon buñ wooyee Mamour rek da ngay jóg taxaw ndax boo fekk nañu seet leen ko ne ñu natt la kii la waaye moom bi ñu wooyee Mamour rek mu jóg taxaw tubaab bi nag xaw nañ koo xool xam naa ne di xalaat ndax moom ak du moom ñu daal koy nattaat gis ne différence bi bëriwul ñu xool ko waaye moom daal ca war fekkee jëmm jéeg ni ñu ko gisee daal xëy ba bi ñoo xam ne kii daal jàmbaar la ñu far bàyyi mu jàll wax nañ ne sax keroog tubaab bi da koo jox ab bag mu toog mu indil ko ndox ba mu ko indilee ndox bitee la ndox mu daal ne interprète bi lii lu mu doon mu ne ko ndox mu ne ko laaj ko tubaab bi ba xam ndoxum kese kese la wala déet mu laaj ko mu ne ko ndoxum kese kese la mu daal di jël di naan tubaab bi daal di jël baaraam bi dóor ko ci bopp bi bu dee xam nga ku ñi xam tubaab xam nañ ne bu la bëggee wax ne intelligent nga day jël benn baaraamam jam ko ci bopp bi mu laaj ko waa ji lu mu wax mu ne ko neen yow mii de ku nite nga bu la bëggee wax ne da nga dëgër bopp baaraam yëpp lay dànk fëgg bopp bi mooy yow da nga dëgër bopp loolu moom ku xam tubaab ko ne loolu noonu koy xamee bi loolu amee mu jóge fi dem armée bi mu demee contingent bi mu nekkoon wax nañ ne saa yi mosaan ne ci ay jafe-jafe dañ koy woor ne ko Mamour ndax Mamour la tudd ci kayit yi Mamour waxal la nga daan wax moom danaan def tawassul ci sëñ Massamba Kanni rek lu guerre bi bëri ñoom ña fa ne woon ñëpp danañ mucc ba tubaab yi xaban ko ci ba saa yu jaaxle na naan ko jàngal sa woy yi nga daan def su ko defee mu nekkati ca lam daan nekk ba yàlla musal leen ba benn bis nag yàlla def ma blessé ci tànk bi blessé bu metti ñu wax ne xëy na ñoom daan nañ tuul wala yu mel noonu maanaam mu jogoon miin wala galaas gi nañ naan def mu dam wala dara tànk bi nag garaaw lool benn xaritam di ko boot fu ñu dégg ay bal ñu xeex mu di ko boot bañ àgg fi ñu war a faje biñ demee ba nga xam agsi nañ fi ñu war a faje fi mu toog ñi di ko faj maanaam am na tubaab ya fa ne léegi nag benn jigéen moo fa ne woon di faj jigéen jooñu nag maanaam di faj tubaab yi léeg-léeg beneen tubaab ñëw mu faj ko te moom moo fa jiitu loolu lépp mu di ko mu ñaale ba kenn desatu fa nag
tubaab ba doog a ñëw nag di ko faj bi mu koy faj yàlla def ba mu tàmbalee rek am tubaab bu agsi di ak jooyam rek mu daa ko fa bàyyi daal dem fekk mi ngànnaa yoon mi ngi jeganaa yoon fetal gi mu dóor madame bi bal rek mu daa dee ci loolu ci lañ ko dàqe woon ci tirailleur fa sénégalais moo taxoon ba tey kenn daaw ko fay dara ndax rey googu mu reyoon tubaab boobee ndax xam nga kooku am fitam kiiw na bokkoon na ci itam ay jagle yoo xam ne kiimaan la woon fii daa ma sa xëy waaye amut leen lañ wax sëñ Fallou mii nga xam tam moo doon jottali waxtaan yi moom tam wax dëgg yàlla li mu doon wax képp doyoon na sëñ Abdourahmane daana ma wax ne sëñ Massamba Kanni moom mu njëkk a jox moom mu njëkk a tudde doom moom mu njëkk a joxub taalibe waaw sëñ njàng mi ñu doon wax léegi muy sëñ Birahim Ndiaye kañ ko tudde woon sëñ Abdourahmane lañ ko joxoon moo ne ëpp sëñ tudde woon na sëñ Birahim Ndiaye doom sëñ maam Cheikh wax na ko léegi soxna Fat ka ca toppaat muy sëñ Ahmadou Maram bi mu àndeek sëñ bàyyi sëñ Maram doom jëm njëkk am tudde ko sëñ Ahmadou moom itam doom jëm njëkk am sëñ Ahmadou Maram la ko tudde waat moo njëkk tudde sëñ Ahmadou Maram itam doom waaw bëri woon na ak njaboot nag ndax ñi ci faat daanaka ëpp nañ ñaar fukk wala njeeko ka ca toppaat nag muy sëñ Cheikh Gueye mii nga xam ne moo fi ne ñaan yàlla yàggal ko fi moom itam ak soxna Mamboussa Gueye mii ñu tudde woon ko soxna Ami Ndiaye moom sëñ Birahim Ndiaye ñoom ñaar ñoo fi des ñaanal leen baax a baax suñ borom yàggal leen fi waaw loolu tam ñu tënkaale ko ci noonu ci ak gaawal la moom nag am na ñu mbokkaloon ndey ak baay ndax ñoom seen yaay ñeenti doom lañ amoon yu góor ak ñaar yu jigéen ki ñuy wax Mamour Gueye moom moo jur Ami Gueye mi nekk Daara Jolof ak Cheikh Gueye mi nekkoon jur Ngel ak Alaaji Gueye ak Daam ñi nga xam ne miin nañ kër gi dañ leen xam amoon tam ko ñuy wax Ali Awa kooku moom wax dëgg yàlla jotuñoo gëstu ci moom ay doom ak Samba Lobe moom lañuy wax Saliou Gueye moom bi fii sëñ Massamba jógee ñëpp dañoo tasaaroon sëñ Mor Gueye moom moo desoon Tuubaa ndax sëñ Mor Gueye mii sëñ Mamour mii dafa demoon Saloum Samba Lobe mii moom dafa demoon Guinée fa la takkoon soxna ba faatu fa maanaam ak njabootam ñaa ngi Guinée ba tey kenn xamut ñoom dara benn doomam moo ci dëccoon mu ñu ko ñu wax soxna Mamboussa Gueye itam tuddoon ko Maam Jaara alaaj sëñ Diop mi nekkoon Yaama Sokoro dafaa ñëw doon jënd si bagage mu ne ko kii kat dama ko tuddee soxna Jaara te bëgguma moom mu des fi damaa bëgg nga yóbbul ma ko yow ba mu dem Touba ba mu xëyee ci fajar gi di or elu ci la jëlee soxna Mamboussa Gueye moom mu jox ko mu daw ak moom dem ak moom Côte d'Ivoire mu nekk ak moom Yaama Sokoro bi mu demee ba nga xam ne war naa mat a am bonum kër am ku fa ñëw di ko bëgg soxnaam sa doon soxna su baax soo xam ne bokkut ak soxna yi tey de quoi ak kii kat baayam dalaa wóolu woon ba dénkale ko ne daa bëgg nga yóbbal ko Touba te boo ko mayee jàmbur li la baayam waxam doo ko man kon dama bëggoon nga yoral ko sa bopp mu yoral ko boppam ba am ci ak njaboot am ci ku ñu wax Mamboussa ak Murtada ak Abdoul Ahad waaw ka ca toppaat maanaam loolu ma góon am na itam ku ñu wax Njaate Guèye moom tam moo juróon soxna Loota xam naa soxna Loota ñu koy xam amoon na ko du ndey ak paap ak Fatou Bousso mii ci kër gi moom itam maamam ci foofu la bokk ak Kumba Njàpp itam wax di yàlla jotuñu woon a xayma ci ak waaye amut leen lañ wax sëñ Fallou mii nga xam tam moo doon jottali waxtaan yi moom itam wax dëgg yàlla li mu doon wax képp doyoon na waaw ndax moom boo waxee benn na mu gën a jubee bu ñëwee dala koy gàttalal rafetalal la ko waaye nag loolu sëñ Tuubaa mas na ko wax ak genn kilifa gu mag dégg naa ba mu ko waxee ne ko téere yàlla bi loo ci xam mu ne ko téere yàlla bi de li ma ci xam rek mooy la hadiis boo xam rek xayrul kalaam maa xalla wa dalla waaw noonu rek sëñ bi ne ko loolu tubaarkàlla mu jékki-jékki ne sëñ bi yooyu tam nag sëñ bi ne ko loolu kay nga wax bu baax na ma ne ko déet man kay dama bëgg xam si xalaat yi sëñ Tuubaa ne ko man de ni ma ko gisee mooy téere bi moom ab teen la ku ab teen nag bu gàttee mën ngaa dugal gàtt teen baag bu gàtt waaye bu fekkee dafa xóotam da ngay dugal baat bu xóot ndax nga mën a indi ndox mooy booy wax ak nit wax ja mën naa gàtt waaye booy wax ak dof itam te bëgg mu jëriñu lu mu yàgg-yàgg bul xaddi naan déedéet wax ju gàtt déedéet boo ko waxee gàtt wax ju gàtt da nga koy sonal ci wax ji du ko xam te la nga bëgg wax du ko xam kon booy bi nga guddal ko rek ba mu yeewu waaw kon nag moom mii nag loolu lay def kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan lii nag doon ay ndaje yoon fi yoo xam ne suñ borom dañu koy defal ñu tawfeex te mébét bii ñu am ci sëñ Massamba Kanni ci jumaam ji yàlla dimbali ñu ci ñu fekk ci ñu bokk ci ñu koy defar fekkee ko buñ koy julli te julli ci ay ati at ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb
nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf